kenn waralu ko dugu sama lepp lo xalat ci lu bon rek wax na mako dem na fa sax di wax ni man dama sey ci teul te kumba xam nga ni lol jaadul han kumba ki nga xamanteni modi sama kagn la gej ci keur gi fi xam nga ni lol jaadul kumba ki droit bu mu am ci keur gi yo am nga ko ci keur gi waye nak yow jigen nga ta man may sa borom keur kon yow man ma meuna taxawé setan ko faté ni sene ci man mi la ñëkke bi mu dugg sé ci keur amul lu ma wax ma bolé lu ma neex ak lu ma naxari ta xamni mak mom yo bokku nday ak tay man kagn luma lay ñaan moy nga djegal ni tabal ma ak sama papa bi mi dem bu ñaar ke sama baye ci keur bu faté ni seen li ci ëpp boko ko parce que mo bour man djegal ni lolou warta tax mom mu ñew bëgg jël ay dogalam rek indi ko lepp ci keur gi mom bu fekente ne yalla dafa dogal mu nek ci dekk ba tak fa jabaram xawma ñaare la xawma di wër am xarum tabaske am ñoo fi fatte nit ñi ak xarum tabaske sonal ñu hein mais lolu ñu yonew ci hein mais mu ñew ci keur gi fi fatte ma ku mbaguma xam nga lan la lay xamal dama bëgg nga wax ak sa mak waxal ak sa mak yow nak jigen nga waxal sama bax de ne ko mu bay li mi def est ce deugul ma xam nga gis nga ma ngi ni di wax deug nga ko non ci biti xam nga ni mom yalla baxna nek na dama ko la guerre mom c'est la guerre rek guerre waxal mom de togal ma dem wax ak mom bax guerre mom sap sap lay def Lala. Sen. Sen. Bayu jégalu bu baax li ci jotto na am fari pass. Xam na ni mag yow ñoo bokku nday ak bay. Te gisatu ñu nday gisatu ñu bay. Yi nak yow rek la ci am. Li ci jotto na xew dal ma nga koy jégalu war bu baax. Kon kumba ya nga so nga xamne mak yoy ñoo bok ndem dang ba sa xel réfléchir xamna mak yoy bok alhamdullilah man mo meunta supporter moy man mënuma nek ci kër gi ku ci nek di yor lam ñam guru di dama oté ku nek di wax rawat na chat mi wax xamal ko lañu bok mak yow xamal ko man lan la ci bir kër gi est ce amay deug man nak wax ju bari jarul muy bari ku ne wax na soxlam wax lu ne wax def nako ci bir keur gi sonko robi sax mën na ko comprendre mom da checi luma gëna nakari gën ma nakari moy sa borom keur mom dañ ko mur mu checi kay sen na baye xel ci lolu bu fekke da ko jey ba am loko def ba mom mu meuna ray bofam nak ci keur gi di ko waxe nuko nexé ah koko nak war nañ ko setat est ce amay deg tole nak jarotu moy bari sama ñaaral bema ba keur ga yande man fu mu dole mom mo importance mom lay jëm li jënd numu ko li jënd xarum tabaski
te bu reey nak nga bal ma mi nga joge dekk ba ñew ci kër gi ba legi yande yande Ndey Fatou degguma ko fi ben yoon nga tudduk Ndey Fatou ba mënu jom mel na mo wara bel kon duma dem ci sét ay yande fu mu don nak man yande ni yande mel bu ko Ndey Fatou meron ah kon talna leneen man nak Ndey Fatou mom bu amé beuy sax na yalla ko yalla defal jam beuy bu ko amé sax na jël yande nak mom nako dal xar ko bax yobul ko ko dekk ba ya ngoy deg wax ji nak jarumay bari man nak ba na lak yalla na yalla bo la jéggal man nak ma nga def outuluma am baluma xam yalla na yalla defal jam yendu jam yalla tek ci yoonu jam ha man de sen jaaxal na ma sen dal day magget ti gëna la xari deret way ba tay ba Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mon ami. Eh Badara. Mais namna la gaay? Ma raw fall. Gagnala gi? Sant alhamdullilah. Naka yi tay? Sant bu wër kay. Té son waji. Ay Badara ngi ni. Nice. Ay sant bu wër kay. Mais ana grand bac? Grand ñu ngi dégënde barki dem rek. Non. Mu ngi félé ba lég. Ba mu ngi félé ba lég. Mom nak ñafé kat la. Ba ñafé kat. Ma lool moma neex su mom quoi. Ma yow si lo ne. Wa sant rek effectivement sax. Lool moma gëna indi. Fi nekk ni. Liggéey rek la bëgg. Té gis na sa place bi yaatuna yaatu bo xamné. Warna fi meuna liggey mané won nak une fois ma ñew wax la sama soxla pour nga jappal ma ci pour ma am as tout luma yobu kër ga ah lool de waxu du bu dajja gersu ndax fa ni yef man ma ngi don xam ma la don xalat sax pour wo la nga ñew jappal ma ci liggey waye aw ma sa limo te da nga jafé gis lool nak du problème mais fi sa kër la xam nga nu muy doxé té la xey amuñu heure wacc té la xey mo fi am amuñu téla heure waaj ndax dañuy liggéey lolu mom deug la yo xamné na man liggéey kat la té budé ki téla fay bék téla waaj ko gum la def ben situation té gis nga tabaski baangi ni di ñew té liggéey wu d'ailleurs suba sax amna ay bagage wala ñew sa téla xey dina mo arranger trop sa téla xey dina mo arranger trop suba amna bagage wala ñew d'accord kon légui ko sama ñu ma légui commencé tay tay lan baabu ëlëk la nga tambali ndax suba neub la ma am ay bagage ñew baax na yalla baax na li nga jappalé ni yalla nako suñu borom fay ci sa kër la kër gi sa kër la ba tay sama waay yalla gis na lepp ta xamna la sama waay sama waay contane na trop ma la raw ba jere jef ba bientôt grand bu waay nga téla xey rek d'accord bu wotay grand bi nga nil mako waay ah suba nga téla jef waay merci beaucoup waay contane na rek